ak Khalifa Ndiaye mu Babacar ak mboolem ñu nu àndal ñëpp. su Pape Assane waxul woon benn kaddu ci seen tur. su Pape Assane waxul woon benn kaddu ci seen tur. ñu ñëw toog rek noppi. terewul ñu xam ne. waaye terewul ñu xam ne. sëñ Abdou am na lu mu jox bés bi. am na gëdd ba mu ko jox. ndax ñii fi teew. kenn ku ci nekk ci ñoom. yaay loxoom ci lépp. matale ci lépp. te ñoom ñu yàgg fee teew. teewal magi Alxaaji Abdoul Aziz muy Serigne Mansour Sy borom xam-xam bu bare ba ak daraja ja. waaw nee na wax na sax ne boo amutoon xam-xam ba mel ne rek benn waay bu mel ne Alaaji Ousmane boo toogee ci keppaaram rek lu sam xel gàtt-gàtt nga am loo mën a wax ngir xam-xamam. Serigne Abdou mii nag ke taalifoon way wa ca Serigne Babacar Sy daa yaakaar ne Serigne Abdou la doon dund. yaa yenu yen bi jazakallah شيخ والمختارية في منبر في بجال من عيدا نمتني jazakallah xayr loolu nag Serigne Abdou waxoon magam Serigne Babacar Sy loolu day dal na Abdou nag Serigne Abdou turandoom ndax nag yenu na yen bi moom Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin te jàmbatul wonkuwul sàkkuwut nag kenn ku ko aw itam kon de bég nañ ci seen jotaay di ñaan nag sunu boroom mu yàggal ko fi lool te fu mu geesoo rek gis nu yàlla ko yàlla def ci barke yonent bi su nekkul woon Serigne Abdou yéen ñi mu yebal ñëpp kenn ku ci ne ci yéen waaye soppal na ma boppam boo xam ne bu ko Serigne Abdou yebalutoon sax wóor na ma ne bu amul ngant dana fi teew ngir yéeneem bu rafet bu mu jëmee ci man ngir seen mbaax kon maa ngi ñaan yàlla yàlla ñu yàlla sàmmal sunu jaboote ci moom. wax naa keroog bi muy wax ci rajo wala ci télévision bi ma ne kuy wax te sa tariqa ba ngay wird aji Seyxuna Tijaani jaar ci Seydi El Hadji Malick sooy wax bu nekk man ngaa dale ci turu Abdoul Aziz Al Amin ndax booy wax ne Seyxuna Tijaani ne xalif général de Tidiane moom moo ko fi wutu bu daan wax Serigne Abdou nee na da baax xalifa général de Tidiane moo yoroon baatam bu ne Serigne Mansour nee na moo yoroon baatam waaye kon kay kuy wax ku nekk rek ci turam nga war a jaar ndax moo yor baat bi moo yor sa baat. sëñ Abdou naa la kaay ma denc la tey baatu kër gi yaa ma ci doy moo taxoon mu jox la ko mbay du samp waa jumatul ab ragal du jiite mbiram moo taxoon mu xool ci dundam xam ne loolu sëñ Abdou yaa yor caru baaraamu sànqalañ ku ma ñaati jëkk ci yow baa mu juum teel la la neex fam na cër bi jox la ko Babacar Sy mooy ki la woo naa la kaay ma denk la tey baatu kër gi yaa ma ca doy moo taxoon mu jox la ko may du samp waaju ma dul ab ragal du jiite biram moo taxoon mu xool ca dundam xam na loola man nga ko alquran ji mooy sa
siira Mustafa di sa tool mbay mi set na kaar te rafet yal na yàlla taamu ko man de maa manul arab yu rafet moo taxoon ma woy ci wolof di la woon cofeel gi ci man ndax cofeel gi dolli ma allahu akbar jazakallahu xayran الأمين جمدنا الأمين تتواوى بسم الله ما يبقى ويواجي دربي وي أبدا روح ملك ما يبقى وي أمين تتواوى ناري على أمين لنخم في تياتنا لكور الأمين جمدنا الأمين تتواوى ما يبقى ويواني دربي ويأمل روح ملكي ما يبقى ويأمل جديوا جزاك الله خيرا yaa sëriñ bi ne su ko defee kon ñu ngi sant rek tey gërëm di ñaan yàlla bu ngeen demee ngeen ne ko ñu ngi beesal sunu cant ci moom beesal itam sunu taalibe ci moom beesal sunu cofeel beesal sunu wëllëre ndax dañoo mës a daje ma rek moom ca Espagne musuma gis nag ku mel ne moom ci tabe muy def ay lettres 1500 euros yii 2000 euros muy 1 million et quelque wala 1 million sama lettre nag mu def ca 2500 euros nga xam ne presque 2 millions la mu wax Moustapha mi ak Alaaji Modou Kouta wool leen ma Alaaji Ousmane ma ñëw mu wax kàddoom yu rafet yëkkati enveloppe ba jox ma ñu bind ci kaw 2500 euros ma yëkkatiwaat enveloppe ba teg ko ci loxoom ne ko am na lu ma gënal enveloppe bi te xam naa boo ko ñaanee yàlla def ko ci barke sëñ Babacar Si ak sa barke sa baay Alaaji Abdoul Aziz ak sa maam Alaaji Malick ndax yaa ma waxoon ca jawre ne ku mag ñi tungoom nga sut say morom te yow mag ñi la tungoom kon dama bëgg nga ñaanal ma li mag ñi di wax lamb daj moo ma gënal enveloppe bi ñaan dal di koy tegaat ci loxoom mu ne ma danaa la booleel enveloppe beeg ñaanal la ma ne comme que damay ñaanlu damay sàkku barke ci ñaan gi teel enveloppe bi te ñaanal ma li ma la wax mu ne maa ngi lay ñaanal yàlla boo am soxla bu fajuwul boobaak léegi nag man El Hadj Ousmane amaguma soxla bu fajuwul kon man de xam naa Abdoul Aziz Al Amin mooy kan moo ma waxoon ca jawre na ma lépp loo seet tam dagan bu yeboo nga jañ boo jañee mu wéy ndax mag ñi nga bëgg te kuñ tungoom nga dem sa yoon kon ñu ngi koy sant bu baax moom kër Alaaji Malick yëpp jullit yëpp ñoo ko ameel njukkal ku ko xam fi mu toll ci at te du nopp lu mukk tey jii wax nañ ma ay aide yu mu doon joxe ca hôpital Abdoul Aziz waaw El Hadj Ousmane dina wax nañ ko la sëñ ba yond de kon ñu ngi leen di sant bu baax duñ leen fi téye nag dañuy sàkku ngeen ñaanalalu Serigne Souleymane Ndoye bii nga xam ne gëmut kenn ku dul Seex Seydi Hadji Malick jaar ko ci sëñ Babacar Si ndax moom mii sëñ Babacar Si la waroon a tudd mu doon sansu rakkam muy Souleymane rakkam di sëñ Babacar néewul dara lu dul sëñ Babacar Si loo ko bëgg a naxe nee ko jox ma ko ci barke sëñ Babacar
ah am na ñu ko dégg de Serigne Mansour ma boole woon ak moom mu nekk fii Linguère nekkal fi eaux et forêt moo tax am na benn bés Serigne Abdou di ma gërëm ci benn camion bu nu téye woon mu ne bëri gërëm di am maa la war a gërëm ndax man mi nga wax ne naa ko topp ndax man mi nga wax ne naa ko toppatoo ki ma ko sant mu dem ñu bàyyi camion ba sëñ Mansour ma boole woon ak moom mu dem a xooli jëmmi sëñ Mansour ba ma ñaan ko loola mu may ma ko ci jëmmi sëñ Mansour gàmmu ga passé kilifaam bind ko lettre di ko laaj demande d'explication li nga def waawul fan nga ko teg ba def ko boole ca na ko nag boo ma expliqué wut ma dàq la mu ñëw wax ko sëriñ bi sëñ bi ne ko la nga doon def da nga koo defoon ngir yàlla ak yonent bi ak gëm sëñ Babacar maa ngi lay géñal ne su fekkee ne la ngay woote ci sëñ Babacar si dëgg la bu la dàqee ma delloo ko sama kurus man mi ngi nii maa ngi nii ñu teg ca fukki fan ak juróom ñu wàcce ka ko doon waaj a wàcce Serigne Babacar Si ku di soppeem fukki fan ak juróom lañ ca teg ñu dàq waaja ko doon waaj a dàq moom ñu yokk ay fonction kon kooku bu ngeen fa dajeek moom waaye danañ feeñal jëf joojee sàkku ngeen ñaanal ko ngeen ñaanal tim sunu bopp alxaaji Cissé Dieng njabootuk sëñ Mouhamed Moustapha Bachir la dëkk ak ñoom ca Kaolack penc ma ci tant gàmmu Moustapha gàmmoo Tiwaawan lay gàmmoo moo ñaari soxnaam boo ko waxee mu ne Alaaji Malick mooy Serigne Touba màggale woon naa Touba gàmm moom Tiwaawan rek boole koog nag teranga yu bari seen gàmmu gii camion ba muy chargé mu ngi noonu gaare lépp luy dem ci cin moom la cay def diggante ceeb ak dawlin ak sobleeg pomme de terre ak la muy àndal lépp ci camion la koy def lu ñu togg fii ca camion ba mënuñu koo jeexal loolu dañ leen ko seede sàkku ngeen ñaanal ko loolu nag bu ma ko doon lim dana bari te sopp ko lool kii mu teewoon sànq man mii la ko tuddee loolu nag cofeel mënu koo weesu te ku lay tudde doom ñëw ne danaa la tudde doom bokkut ak ki la tudde doom ba tudd ba paase mu yónnee la mbubb na ma doon tudd Fadee yow laa ko tudde bokkut ak ñëw ci yow na la gannaaw suba laay ngénte soxna Sam na doom waaye yow laa ko bëgg a tudde kon daal ñaanal Pape Assane balaa gën a guddi ngeen yewiku Serigne Modou moom boole moom bu pare boo yéegee ci kaw mu jox Chérif sama Serigne la sama xarit la kooku moom dama ko du tudd ndax kii xam na kii Njaase mi xam na général Abdoulaye Fall Babacar mi xam na ko ndax Serigne Mansour keroog ba muy laaj ciment kii ne joxe naa 10 tonnes mu ne ko duma ko nangu doo joxe 10 vingt ngay joxe mu ne soo waxoon lépp loolu ma def ko d'accord naa mu ne ko dekkal ma ñaanal la ñaan ak 20 tonnes gaa yi tàllal mu ne bokk ngeen ci ku joxe wut 20 tonnes bokkoo ci ñaan gi te néegam bu daw ba la ko waxe ba mu pare defal ko ijaaza teg ca defal ko marsiya téere ba mu tonte woon waaja doon ŋàññi rasulullahi fa mu feranku laay woon ca ko alal ba mu jox ko kon loolu doy na cër muy nag kenn ci man sama bàjjana ko jur waaw waaye loolu taxumaa jóg fu ma nit gis rek gis ko sama soppee lim may defal mënu ma koo lim
la ma ci gën neex li ma ci gën a neex lu muy dugg ci njabootam bu ñuy takk soxna wala ngénte wala maye mu sëy wala lu ñu war a waxtaan kenn di ko dégg yow ci këram te ñëwuma léegi la ma wax de Tiwaawoon terrain ya ma fa amoon Tiwaawoon terrain ya ma fa amoon te am fa kër ba pare te am fa kër ba pare ba ma fay dal ya ca des Njaase xam na li may wax Njaase sa xam na li may wax ya ca des jaay ko def ko ci sa daara def ko ci sa daara ja te ñu wut yeneen Njaase xam na ci dara ah am na loo ko wax de la béyk kon su ko defee dinaa la jox kàddu ñu ngi koy sant bu baax ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm gis nga mbaaxam la ñëpp xam gis nga mbaaxam la ñëpp xam ak ñëpp xam cëram ci sëñ bi te Cheikh Samb sax mi ngi yàkkamti mu te Cheikh Samb sax a ngi yàkkamti mu tudd ko mi ngi naan ma sa xarit mi ngi naan ma sa